di am mbégte si kontaante di yëkkati suñuy kàddu waaye di ko jëmale ci ki nga xam ne bañ ko gisee ba tey xoolatuñ lu fees suñuy bët ba mu doyee ba tey keneen ku nekk ku mu doon lu mu am jiitu ñu bokk ak yow nga xam ne ki ñu am ku mu doon tey li mu amit doy nañu am bokkoon na ci bay dama ko doon wax ci aw wéy maa ngi sëñ Omar te duma dem te ku may xaar bu yeboo dem loola nag li ko waral mooy dama déggoon ci sëñ Samba muy wax ne ku xëy jommi gontu jommi ci digg bëccëg nga jommi boobu jinne ju mag dalaa jommal waaye ku jinne ju mag jommal benn yoon rek ngay jommi dëgg la sëñ Omar moo nekkoon koo xam ne képp ku jaxasoog moom lépp looy soxla ci nit ku nite ci insaanul kaamil da nga koy fekk ci moom borom téere ko li muy wax naan alkaamilu man laa yutfiu nuural maarifati nuura waraxi yi suñu Omar xamam gi yàlla ak amam gi yàlla xam nga du benn xam yàlla ak am yàlla du benn suñu Omar xamam yàlla ak amam yàlla dafa yàqut ci sàmmoom la te loola dafa bokk ci sëñ Moussa Ka doon taggee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa borom zaahir la soo xam ne baatin ba yàqu ko xam nga jafe na lool ci àdduna jëmm joo xam ne foo ko fëggee mën a la yegg si loolu nag ku jekki jamono ju nekk moo ko mën koo xam ne jamono ju nekk mu ngi jekk moo mën foo ko fëggee mën a la yegg si ñun li ñu booleeg moom xëj na mën nañ ko bañ a wax publiquement mais dinaa ci wax tuuti mooy ñun dañ doon wax suñu xel xam nga arabisant dafa naqaree convaincre damay ñëw ci moom ma ne man bés bu may am sëriñ bëgguma sëriñ boo xam ne su ma ko soxlaa dama ko gis damaa bëgg ko xam ne saa yu ma ñëwee ci moom ma gis ko wax samay mbir ba daje bi ma yegsee mu waxtaan ca loola woo ma ñu waxtaan ma génn dem màggal googu laa jaayante ak moom ba ma jaayante ak moom ba tey sànq maa ngi wax mbokk mi ma àndaloon mu ne ko suñu Omar mooy jëmm joo xam ne ndaw lu mos a jaxasoo ko moom bi nga màgg taxawaalu ko te mën nañ ko xool ñun nag suñ biir ñu ñëpp képp ku mos a jaxasoo ko moom doon ndaw bi nga màggee taxawaalu woo mooy koo xam ne képp koo xam ne doon nga ndaw jaxasoo ko moom foo dem dañ lay ñee waaye doo ñee kenn mooy koo xam ne képp ku mos a jaxasoo ko moom doon ndaw ba yu màggee foofu dana am loo téye dana am loo jiite boo doonoon caatum kër ga tamit da ngay doon toog place taaw ndax yaay doon responsable loolu nag sëñ Omar moo koy def ci ay nitam te li may wax lu bëri lu ma mën a làmb sax du doon lu may làmb dama ko gis dama naan la diw ci la bokk diw ci la bokk diw ci la bokk ba ci man nii doo wax fenn foo xam ne dañ naan kii kat li muy wax soof nañu ne jóg dem fépp foo yëkkat say kàddu dañuy bëgg nga dellu siwaat loolu xorom soosa nag moo ko def ci nitam moom moo ko def ci nitam te wax naa la ko keroog ci rajo bi ni muy àndeek nit maanaam yar gi gën a gaaw mooy nit ki ni nga bëgg mu mel doo ko ne melal nii defal nii day indi ay problème yow ni nga bëgg mu mel ko rek waaw mel ko rek soo melee li nga sëñ Omar ni mu doon yaree mooy ni mu bëgg ñu mel moom noonu la mel sax de couleur bi nga bëgg da nga koy ni mu bëgg waaw moom noonu la meloon li mu bëggee ñu doon ay sikarkat woon naa la ko léegi ci wenn woy lu mu guddi baat ba di riir sikar say biir xàmmewul taw ak ngelaw du tee sëriñ Omar dem jàpp wax naa la keroog ne la da daan dóor aw yatam ci ay canal bu régionné moo xam ne fii du pax mu teg ci tànkam ngir julli ci waxtu borom subhanahu wa taala loola nag boo xoolee si Abdou Khadir mu nekkaloon ak wet gu mu ko féetee da ngay xam ne moom foofu rek la war a teg tànkam da ngay xam ne foofu rek la war a teg tànkam mu nekk tamit jëmm joo xam ne man xamuma ku ko mos a diis aaju ju faju ci man xaw ma xanaa yow nga ñëw def say mbiru bopp lu wuteeg lam la wax waaye ku ko mos a wax mu wax la lam la wax boo jaaree ca lam la wax loola day daal di faj waaye pour ñu tënk suñuy kàddu léppam ci njub la ko tegoon mooy siraatul mustaqim moom la tegoon léppam te sëñ Tuubaa loolu wax siraatil mustaqima lati biha lépp tamit mu teg ko ci alquran ak sunna ndax sëñ Tuubaa nee na loolu laa teg sama yoon te foofu laay dox ilallaahi bil qur'ani wa sunnati lati hadat nii saraftu kulla wal qalbu xaasho suñu Omar nekkoon koo xam ne bëggut mbooloo yii yëpp gannaawam la bëggut mbooloo te daan na wax ne su ma bëggoon mbooloo kër gi kenn di fi xaj te su ma waxoon diw sànkam kenn du ko dégg yooyu yëpp daan nañu ko wax kon nag dafa lay wone ne maanaam lépp luy yëkkati nit ki ci àdduna loo xam day tax nit ñi gis zahir si moom loola nekkutoon suñu Omar ci lu nekkoon mooy liggéeyal yàlla akub yeneentam waaye jaaree ko ci Nahju Xaadimal Mustafa waaw nga xam ne moom joxoon na ñëpp seeni wàccuwaay
waaye tànn Serigne Touba nag muy jawrinam ci tool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba béy ci waar boo xam ne kenn ku ci nekk tey seetunu mbay ma tax na fu la neex bërëngoo te xaaxam du la jàpp fu la neex rek fi mu toll ñun ñi lii ñuy kii yëpp seetunu mbay ma rek la moo tax ñun ñëpp fu ñu neex bërëngu te xaaxam nga du la jàpp te bokk na ci li mu def ci ay nitam mooy fit ak jom ak ngor xaw ma taalibe mën tudde mais taalibe Sëñ Omar dëgg da nga am fit da nga am jom te da nga am ngor dara du la yóbbu fëkk du la yóbbu mukk du la yóbbu fit yi li koy tax mooy foo toll da ngay nekk ci dëgg ku nekk ci dëgg da ngay am fit daf lay yar ci doylu ba nga xam ne loo am da lay doy sëkk ba da nga koy bëgg a bokk ak nit ñi ba doo gis lu keneen am jom gi tamit da koy def ci yow te loolu ku ko am nga diine ku ko ñàkk it sa diine jaxasoo fit ak jom ak ngor te suñ borom mayoon ko loo xam ne lu jar a bàyyi xel la ci ay mbiram mooy Sëñ Omar daawut juum te daawut jaawale ku mu def ci yow mbir dafa war ci yow mu def ci loolu te lenn lu ci nekk bu jotee ci yow fu mu ko mënti fekk da koy def ci yow ba ci man ba ci keneen ak keneen ak keneen loolu noonu lépp nag ñun dañ ko koy sante waaye tamit di ko ñaanal suñu borom dolli tawfeexam dolli leeram ba mu ne alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi dana sëriñ bi ne ko baax na àggal suuf mu toog sëriñ bi ne ko laa andi bari baat boobu rek ko taxawaat ci mooy jub te Sëñ Omar wax nga léegi ak njubam wax nga léegi ak dëggoom wax nga léegi itam ni meloon ci alxuraan sa sëriñ dikk na ci Xaadim yaakaar naa daal jëmm jooju ñuy fàttaliku